auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi mbokki jullit yi soppe yi ak am di jàmm yi suivre seen émission ci Madina TV dajoog ak bisu 21 février ñu nekk ci ëttu sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ibnu sëñ Mbacké Madina ibnu sëñ Modou Moustapha Mbacké ñuy waajal cant sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké fii ci këram gi Touba Randoulène ñu war ko defee ëllëg ci 22 février bi waaye ba ci wàccaay bis bi tey moo waraloon ñu dalal sunu gan gi ci émission bi nga xamante ni ñun ak moom ñoo koy bokk tey muy sama jëmm ji di sëñ Ousseynou Goudiaby ak sunu mbokki taalibe sëñ Maysa ñooy bokk émission bi tey mu dëppoo ak ngont li ñuy defal maam Cheikh Ibrahima Fall kon bu ko defee ñu jox sunu gan gi Baye Maysa mu nuyoo wax ñu moom mooy kan bu ko defee bu nuyoo ba noppi ñu door a dikk ci laaj ak tontu wi salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam barke borom Tuba. xanaa Baye Fall maa ngi jégalu xanaa ci Baye Fall gi rek ma sañoon Baye Fall lañ ma woowee ñu ngi tuub bu wér moom la ñuy sàkkoo doon te jëm yàlla tax. ginnaaw nuyoo ak ziar yi ñoo ngi nuyu mboolem téléspectateur Madina TV di ñaan suñu kaddu fekk ñëpp ci jàmbaay ñëpp jàmm ci barke borom Tuba xasida yi sëriñ Ousseynou ñoo ngi lay delloo nuyu ak ziar ak mboolem àdduna wala ngaan kap ci bés bu mag bi nga xamante ni sëriñ bi daf ko tànn jagleel ko suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Yoon wi kon ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom sëñ Mbacké Madina mu yàgg fi lool am wér ñu nit ñu yàgg fi yàgg di ko liggéeyal ci barke borom Tuubaa xasida yi. waa kay jërëjëf comme niñ ko déggee ci sunu mbokk taalibe Baye Fall Maysa kon dañuy dikk ci li nga xamante ni moo na fi tax a dajale muy jëmmi sëñ Mouhamadou Lamine nga xamante ni ñun tuuti nañ ci wax ci moom waaye ku xam sëñ Maysa Baye Fall Maysa xam ko ci wetu sëñ Mouhamadou Lamine Bara xàmme ko ci bu baax ci pas-pas bi ci dëggu gi ak ci nangoo nduru Cheikh Ibra gi kon moom liñ koy njëkk a laaj mooy lum ñu mën a wax ci jaar-jaar ak ci ak xamel gu mu xam sëñ Lamine bismillah. waaw sëñ Ousseynou Baye Fall Ousseynou ñoo ngi jégalu bu baax ndax jëmmi Serigne Lamine Bara moom maanaam la Cheikh Ibra waxoon rek ca ku tedd ka bañ ko laajee ana loo xam ci Serigne Touba mu ne maanaam bu ko doon misaal si ndax fi mu tag ci guy la foofee mu tag rek la mën a xam kon Serigne bi tawfeex la goo xamante ne suñ borom yàlla moo nu ko tawfeexele boole nag moom ñu laxasaa it ngir bi ñuy ñëw ci moom wax dëgg yàlla yor ñu woon melokaan wi waaye bi ñu ñëwee ci moom maanaam defar nañu taxawu nañu soppi nañu ba nuy nuru ay Baye Fall di ñaan Serigne Touba Cheikh Fall nangul nu sunu Baye Fall waaye Serigne Lamine Bara day jëmm joo xamante ni ginnaaw bokk gum bokk ci Serigne Touba ndax ci ni ko xamul boo déggee Serigne Lamine Bara moom sëñ Mbacké Madina Serigne Mbacké Madina Cheikh Mouhamadoul Moustapha Cheikhul Khadim sunu yaakaar Serigne Lamine Bara Mbacké moom Serigne Mbacké Madina soxna Maam Bousso mooy waajuram soxna Maam Bousso Serigne Fallilou Serigne Touba moom noonu la bokkee ci Serigne Touba waaye loolu rek daa yemul loolu rek da cee yemul waaye jikkoy boppam Serigne Lamine yërmande ci moom la dëppee kóllëre ci moom la dëppee fonk doomu aadama gi nga xamante ne yàlla dane wala xadd karam naa bani aadama Serigne Lamine daa fonk la yàlla jaamam yi nga xamante ni ñoom la sàkk rawatina ak njabootam Serigne bi képp koo xamante ni njaboote na la maanaam la baay la Serigne la kilifa di defal kamu njaboote Serigne bi maanaam taxawu na ko ci mbooleem ak njabootam Serigne bi sëñ Baye Fall Ousseynou
képp koo xamante ni taalibeem nga ci mbiri àdduna yi rek laa lay wax maanaam nga jokk ci moom nekk ci wetam maanaam taxaw na la ci lépp lu kilifa war a taxawoo ak njabootam sëriñ bi dala ciy taxaw boo amee tudd mu ñëw tuddal la boo amul soxna mu may la soxna boo amul kër mu sampal la kër takkal la soxna dugalal la ko ci naan la Baay Faal dafay nangoo liggéey tey jaamu yàlla ngir doomu aadama boo dul liggéey di nga jéppee mbaa ñu jéppi la ngir di nga bëgg loo amul ñaan ko nit kooku du ko jekku nga jéppi ko waaye boo saxee ci liggéey tey jaamu yàlla loo bëgg suñu borom mën na la ko defal kon Serigne Lamine Bara dafay jëmm joo xamante ni ndabal teraanga la loo xamante ni àdduna wala ngaan kàpp xaj nañ ci tey Cees gi Serigne Touba sedd na leen te buñ demee ba ci kanam dinañ xam bu baax li leen Serigne Touba sedd mooy kan waaye jëmmi Serigne Lamine boo xoolee ngir dinaa la wax tuuti rek ci liggéeyam ndax bi mu ñëwee Cees ak léegi mi ngi bëgg a yàgg waaye dafa natt Cees wàcc fi dëkk beeg lii fii waa dëkk bi am ak yëpp mu songu àll bi dugg jobaas gi nga xamante ni maanaam kànkam yi ngay dëgg ci yoonu murid yëpp jaar nañu jobaas dama lay limal ñenn rek maam Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ni moom la ñu jagleel bés bi jaar na jobaas Serigne Modou Moustapha jaar na jobaas Serigne Cheikh Gaynde Fatma jaar na jobaas ba ci Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ni dañ naan borom got ak mbuur te got benn pàcc la ci biir jobaas Serigne Mandumbe xabaan dañ naan borom xabaan waaye boo tuddee Serigne Lamine Bara dañ naan mooy borom jobaas jobaas composé plus de daanaka 66 villages yoo xamante ni benn bu ci nekk boo ci duggee ab dëkk la waaye fépp foo xamante ni tund jobaas la Serigne bi dugg na fa taal fa taalub jàngu di yar xale yi di tàggat mag ñi nga xamante ni dem nañ ba jàng raw leen Serigne bi di leen jàngal seen diine fu mu ci dem samp na fa daara boo tuddee Touba jobaas kii nga xamante ni samp na fa juma jàll dem Pout Diack samp na fa daara jàll dem Taateen mu samp fa daara jógee foofu dem ba fu ñu naan Ngent Séeréer mu samp fa daara jógeeti foofu jàll na dem ba Ñaling dëkk bu ñu naan Touba Madina Sinthiou Kayta la dëkk ba tuddoon mu ñëw soppi ko tuddee ko Touba Madina kon Serigne Lamine dafa nekk Serigne boo xamante ni maanaam moom day jëf te du wax liñ naan bari ko ci mbartal boo tegee sa loxo mu dem boo tegul sa loxo mu dem waaye ñun dañoo ñëw rek ngir barkeelu ci bërigo bi buy dem mu yóbbaale nu te bërigo bu diis du yëngu mooy doxinam yi muy dox sëñ Ousseynou sëriñ bi dafa war a yar ak njabootam ci gore tey nangoo liggéey fonk say waajur tey sax ci jaamu yàlla loolu la tënk ak njabootam kon wax dëgg yàlla li ñu bëgg a wax ci moom lépp xajul ci ay minutes waaye maanaam ngir gën a gàttal rek sëriñ bi nekk na koo xamante ne yàlla na ko àdduna wala ngaan kàpp xam ba jariñu ci moom. ndeysaan xol seddati na bu baax ndax comme ni ko Baye Fall may sa waxee sëñ Lamine Bara maanaam sëñ Tuubaa moo ko wuy si ci delloo njukkal bi nga xamante ni liggéeyal na ko waajuram sëñ Mbàkke Madina liggéeyal ko maamam ju tedd ji sëñ Mouhamadou Moustapha waaye liggéeyal ko it maamam ju tedd ji Serigne Touba ba loolee toftal ci ngërëm loolee moo waral bis bu tàmbalee ci ak cant mujj ci màggal kon sëñ Lamine moom taalibe yëpp dañ ko war a jaajëfal waaye bu ñuy waxee ak taalibe nag dañuy dikk ci li nga xamante ni mooy tey sababu bis bii nga xamante ni bu ñu nee bis bi sëñ Mouhamadou Moustapha lañ ko dëppee àggaguñ ci ëllëg waaye jël aw bis jiital ko dara jaale ko maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ku xool seen jëmm yi xam ni Cheikh Ibrahima képp moo leen ñor kon li nu bëgg nga leeraloon nu mooy diggante sëñ Lamine ak maam Cheikh Ibrahima Fall. maanaam foofu li ma la ciy wax tuuti rek mooy sëriñ bi Baye Fall Mbacke sëñ Bara day dund ak Baye Fall ndax yoonu sëriñ Touba bi amul sëriñ amul ku mu mën a doon ku ci mën a jariñu te dund ak Baye Fall ndax boo delloo ci ginnaaw démb dafa jiital soxna Jaara
delloo ko njukkal muy alxames kenn ku ci ne xam nga ni guddi àjjuma alxames ak àjjuma dañoo nekk ñaari bés yoo xamante ni bés yu yéeme la mu jël alxames bi delloo ci njukkal soxna jaara ñëwul ci aljuma ji mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall lamp bi yoon wi ndax sëriñ bi man mii rek misaal laa ci man bi may laxasaayu du ñëw ci moom dund ma woon ak Baye Fall waaye moom moo ma defuk Baye Fall su ma demee bay nuru ak Baye Fall yàlla ak jëmmam ji la lii di nuru ay njañ maanaam samay waajur bëgguñu ko woon ci man waaye tey sama waajur bi nga xamante ne moo ma meññ bés damay wax ak moom di ko naa ko liggéey dama ko bëggaat mun na ma yàlla tere billaahi barki borom Tuubaa mu ne bu ko woon mukk kon Baye Fall la ñu def mais maanaam Baye Fall élégant ndax Baye Fall du mbubu du ay njañ waaye lu ñuy dund la Baye Fall dafa am ay sart yoon wi ku la ko yombalal moo la ko xañ nee naa la léegi sëriñ bi dafa am kóllëre ku mën a sàmm kóllëre la bés bii nga xamante ne bésu maam Seera Fall la mu jël ko jagleel ko sëñ Cheikh Lo maanaam muy bés boo xamante ni maanaam sëriñ bi daf ci delloo maam Seera Fall njukkal ngir li nga xamante ni Seera Fall liggéey na ko ci yoon yi ba képp ku mu mën a doon bala ngaa jariñu ci yoon yi faaw nga roy Cheikh Ibra kon maanaam yal nañ fi yàlla yàggal sëriñ Lamine Bara Mbacke moom sëñ Mbacke Madina ci barke borom Touba ndabal teraanga la loo xamante ni sëriñ Touba moo nu ko séddee sëñ Modou Moustapha moo nu ko bàyyeel sëriñ Mbacke Madina ko fi yónni mu ñëw fi ngir yaatal liggéeyub sëriñ Touba bi ngir sëriñ Saliou Touré mi nga xamante ni moo fi toog jotaayub sëriñ Touba fii Thiès njabootuk sëriñ Touba gi yebal ko Thiès toog na ba tey ni yéen waa Thiès yéen laay waxal sëriñ Lamine mii kuy wër sëriñ Touba tegg ko fi wutatoo sëriñ Touba kon loolu noonu ab misaal la kon sëriñ Lamine bu delloo Seera Fall njukkal maanaam day dox doxinu Baye Fall boo ñëwee ca daara ja am nañu daaray Baye Fall am nañu jëwriñu Baye Fall jëwriñ maam Thierno Sarr kaddu gii nga xamante ni moom nga ma jox moom nga ko joxoon mu yebal la ci man jox ma ndigal pour ma wax ci kàddoom waaye ñoo ngi ñaan ci barke borom Touba Serigne Lamine yàgg fi ak mboolem Baye Fall boo xamante ni yaa ngi ci biir diwaan bi. jërëjëf kon mboolem ñiy suivre émission Madina TV ñu ngi leen di jaajëfal ci li nga xamante ni moom la ñu bokkoon ak yéen tey ci wàccaay maam Cheikh Ibrahima Fall ci bisu sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mu koy defal di ko jagleel sëñ Mouhamadou Moustapha mu ñu war ko def ëllëg fii ci Touba Randoulène war ko bokk ak mbokki taalibe yëpp kon foofu tey la ñuy yemale kàddu yi di jaajëfal suñu mbokk techniciens yi ñu ko àndal yëpp bàyyiwuñu kenn ku lim juum di santaat ñëpp di ñaanal sëñ Lamine mu yàgg fi lool te am wér.